lépp dafa jëm ci Sëriñ Tuubaa ab liggéey nag balaa mën a baax nosu balaa mën a jëm fenn tam faaw mu tegu ci yoon loolu nag mooy nosu bi rek te li ñuy jëf lépp nekk wenn say jëm fenn mooy tax jëf yi gën a mën a fenn te Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu bokk na ci xalaat yi fi gën a ñor mooy mboolem daayira yi nga xam ne daayira yu mag lañu ne ci biir yoon wi mënuñoo bokk rek ndax ku ci ne da nga am sa mandarga bopp ndax bokkuñ ku ci ne fu la tax a jëm waaye leen tax a jëm leen da mooy Sëriñ Tuubaa wallaahi ku ci ne rek da ngaa tànn ba xool saw doxin kon doxin ba dara waru ko soppi ndax ku ci ne da nga gise kulli xisbin bimaa ladayhim farihun ku ci ne da nga gise jëm fa ngir bëgg caa liggéey Sëriñ Tuubaa loolu mooy saw yoon boo xam ne ca nga war a jaay ngir mën a àgg fu nga jëm waaye nag nañ xam ne lii tax jëf yi gën a mën a fës gën a mën a am njëriñ mooy ñiy jëf ñëpp xam ne lenn la ñuy jëf xam ne itam Sëriñ Tuubaa rek lay jëf mooy tax jëf yi gën a mosu gën a nekk ni ko Sëriñ Tuubaa bëggoon ndax bari na loolu ca xasida yi fu mu wax wala ñu wax cham bi yaa rabbi ij'alni mu'minan bi hisnika al-hasin wa chambi bari na loolu fu Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom na ko yàlla nga ma defal sama mbooloo ak sama cere ñu dajale ko yàlla sax loolu nag nay xam ne kon lii dara jiitu ci mooy ku xewle wala ku wate sama la buy si jar xam ne li ñuy jëf li ma waxoon léegi ci seen liggéey maire bi rek gis ko layete bi sax ndax jëmm ji mooy Sëriñ Tuubaa jëmm ne kenn mënu ko xàjjale jëmm kenn mënu ko xàjjale kon li ngeen bokk mooy sëriñ bi li ngeen mënta xàjjale nag kon lii rek mooy da koy rafetal mooy lu ci kenn xew ne ñëpp marché buy si rek ànd ko yow ba liggéey ba àgg rawatina liggéey bi nga xam ne waa Touba Ca Kanam ñu ko def muy liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la ndax gàtt bu sëriñ bi ci dëkk bi ndax nii ko ak fa daa waxee noonu la dëkk bi li fi war bari na amul kenn koo xam ne rek yaa ma taxaw ne man kenn maa ko may def ndax dafa yaatu rëy ba noppi li fi war a bari kon képp ku jub rek ngir seet waar bi nga xam ne xool nga ko ba mu dal sama xel ndax Sëriñ Tuubaa mooy gindi te Sëriñ Saliou Mbacké daal wax ne xoolub taalibe yi fu ñu jëm rek kon xoolu suñu jëm kon da ngeen xam ne la Sëriñ Abdoulaye Mbacké waxoon waa day su taxee laaj bi fàtt da leen waxoon leen lépp lu ngeen daje ci seen biir te kenn doxu leen na ngeen xam ne waxuñu sëriñ loolu nag yéen itam na ngeen góorgóorlu te xam ne wóolal wóor Sëriñ Saliou la naan fu mu jëm ne xoolu Sëriñ Tuubaa rek te seen day bi xool bu baax yëpp ko loolu rek tawfeex la muy dalal xel ci gëm ne Sëriñ Tuubaa kon nag yéen a ci yoon ku ne ci yoon rek góorgóorlu lañ koy wax di leen ñaanal rek yàlla dimbali leen sàmm leen ba fa leen bëgg di ngeen àgg rafet nañ ci yoon rek dal nañ ci xel ndax ki fi nekk Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax day rek ci nekk ak Cheikh Sidi Moussa Assoum yàlla def mu rafet ko ànd boobu ngeen tàmbali liggéey ci kanam ba yàlla loolu bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yow ànd ko mu lim ciy seere ci ay kàddu di ko ci wax ñun ñi sax mënu ci àgg ci yaakaar ñu ci am yaqin ñu ci am bëgg bëgg ci day yaakaar ñu ci am yaakaar Sëriñ Tuubaa rek yaqin la loolu kon nga seenu xel tey te ngeen xam ne doog ngeen yoon ngeen gën a góorgóorlu ca bañ a gëstu te xam ne yéen ci xisbullahi ku ci nekk waroo ci waroo jaaxle te booloo ñu rafet nañ njort wala am na njëkk sax ci ne Sëriñ Tuubaa dama ko kon nag li ci am solo mooy ñëpp gën cee góorgóorlu gën cee def yitte gën cee def suuf te xam ne na ma ko waxoon kenn ndaje ba ngeen ma def si Dakar ku amoon yéene yi tabaxu ko su sant te sa kattan ma teew ko nga jël lu néew a koy bari tàmbal ko ci biir da nga xam ne am nga tuyaat ko tabaxu ko su sant mboolem jëf yi fi jëf itam moo ko def mooy
assainissement bi nga xam ne def ngeen ko fi daaw te muy loo xam ñëpp a gis résultat yi nga xam ne ndax dëkk bi li nga def wax dafa yaatu li fi war bari waaye feeñal ngeen ci seen yéene def ngeen ci leneen man def ci liggéey bi te dëkk bi yëpp tam gis ngeen résultat te lii nga xam ne def ngeen ko fi daaw it daanaka li ci ëpp àgg na yooyu yëpp itam leer bi ci ne boo ko xool boo leen dalee sëkk ndax daayira bi yàgg loo xam ne 2015 wala 16 weesu ba nëgë ni ngeen def fi réalisation yi nga xam def ngeen ko loolu kon xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa dugal na ci ndax bu fekkee lu ngeen laaj bu yomb lu ngeen woote nit ñi am ci xel am ci bés na ngeen am yàqee jënd Sëriñ Tuubaa kon nag li ko rafetal rek mooy li ngeen def comme suñu daat yooyu itam ñu ngi lay sant di gërëm ndax sëriñ bi wax na ma léegi sa taxawaay ci liggéey bi te ñu koy xam ndax mosoo ci def lu ñu waaye yow tam ñu ngi ci soññaat te gën koo ànd ak ñoom ngir xam ne ñoom dañuy def yow la ji ndax daayira Touba Ca Kanam li ñuy def Sëriñ Tuubaa lañ ko def waaye nag yow li ci ëpp ci sawaar la jëm kon yow la ñu gàttal di la jàppale ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk dina kon yow itam loolu daal gën a ànd ñoom ci jàppalante ak dimbalante rek dañ ko gën a jëm kanam ngeen xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen ñëpp moo leen santoon ne leen mosoo li ngeen di jëf ji di ànd di nekk benn te yëngu di ci am loolu la mel ne Sëriñ Tuubaa def na ndax ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne nee na ci xelam tam xalaat ko boppam te kenn waxu ko rek loolu bàyyi ko sëriñ bi kon nag ñu ngi leen sant bu baax di gërëm di ñaan sumb yi nga xam ne yéen koy bëgg a sumbaat ndax li weesu moom def ngeen ci ba def ci lu kaw a def yàlla leen ci yàlla gën gën leen ci dëgëral ngeen am ci tawfeex rek mooy ñu ko Sëriñ Tuubaa daal di saa ku jub ñu wooloo nañu mu sol lool nga jub war dox jéego yu bari boobu mu geesu rek nga jub taxaw rek mu geesu jàkkaarloo ba woo loolu nga tawfeex kon yàlla na ko yàgg yàlla na ci Sëriñ Tuubaa dugalal tam ñaanal ne waxtu de xawaari jënd si la daamu fii xidmati wa hum lahu képp yow suñu yàlla defal aajo yi nga xam ne sax nañ ci kër liggéey te dërëm bu ci waay def rek suñu borom nangu la te xam ngeen ne kat jëf ci noonu rek mën naa def dara ci biir ndax jëf yi ngeen ci jëf kenn ku ci ne dafa jaayante kon nag dafay xam ba jaayante du matal boo ko waxtaanee rek dana ci dajee ngërëmu Sëriñ Tuubaa te ngërëmu Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmu suñu borom te ngërëmu suñu borom mooy li gën a màgg ci lépp mooy li ñu sàkk ci àdduna ak àllaaxira wala ñu waa ñu ne la rek saaliku fawzul aziim xam naa nag waxtaan yi foofu la ñuy jeexale ndax dañoo nekk ci ndigalu sëriñ bi mu xaw a xat waaye nag lii xam ngeen ne dara jiitu ko ci li gën a ñor sëriñ bi moo tax ñu njëkkee fa ba doon door a woy dem ci moom door a àggale leen liggéey bi nga xam ne sant waaye kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa balaa liggéey si déwén yàlla kattanal leen kattanal wut li seen am waaye yéen li ngay jëf taalibe bi koy jëf yàlla kattanal yëpp ba fi ñu àgg rek bu déwénee ñu def dopp ñaara wala ñett ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala